ku sopp Serigne Saliou Mbacké ku mu fal booye boo tëddal na la wal li ma xam ci moom ku ko xam boo wayul ka ñaana la ngoy Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou ku mu fal booye boo tëddal na la wal li ma xam ci moom ku ko xam boo wayul ka ñaana la ngoy amitu rabbal alamin cantu gu andu tag la neen musaliman alamin te teg ta xaadimu rasul kuy murit tay na jooy le ma sunu sang bi dana bu naa bur gis sa tee Sëriñ Saaliw yamal xiyam la teew xamal jooy naa ko jooy xol yi foor man ñàkk naa wurus foor jant la moom moo tax mu muur leeruk bi déew nga yow xamal sunu cër yi weet na xol yi weet daara yi weet na kër yi weet yëgal ni tey nii fépp a weet kuy wettaleeti amatul miski di ñoom ñëpp a ko jooy jirim yi ak faqiir yooy gone ñàkk ma ñaagi jooy ku leen di woo di naqamul goney tey jii de ñàkk nan ma ñi kasaaka ñàkk nan fu ñuy jëleete waajur mel ni Sëriñ Saaliw fu ñuy jëleete waaja dan fa bi gone katam taman daarul alim daaru manaan waa Tuuba daaru minal amul qura daaru rahmaan jaale naa leen borom njurul daarul xudoos Tuuba kalkom usnul ma daaru salaam yàlla na ngeen sax ci salaam jaale naa leen borom tanzil ku sopp sangub Seex Ahmadu Mbakke maawul xayaan jaale naa leen borom tanzil daaru xudoos Tuuba kalkom usnul ma daaru salaam yàlla na ngeen sax ci salaam jaale naa leen borom tanzil waa Ndindeeg Tuuba belel daaru muxtee ki njàppandal jannatu maxwaa ki ngi bingal jaale naa leen ki leen jubal may jaale waa gotag lagan ka sanci ndooka wa qaban sayi boo ñaaro ngeejaan moo sanci yëndu mbeseyal adduna yaaka mën a wor xamoo lu baax xamoo walóor lu fiy taxaw yow dang ko war saw melo kaan amul solo Seex Saaliw wetal nganu sa dem gi daal jaaxal nanu yàlla nu xam nga dem banu fu ñuy jëlee ci xel mu dal Sëriñ Saaliw nu daa xamal yàlla ak yonente ni bégal wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil ñu ngi tub bu baax jërëjëf